di ñëw Pa Malick Ndour nee na borob Sénégal mën naa yokk ba yegg ci 22 milliards 500 millions yi ñuy dégg ne dañu ko génne ngir indemniser ci ex détenu yi Le Quotidien mi ngi ñu wax ne coowal xaalis boobee mi ngi bëgg a xajamal projet bi kopparee tax na ba ak réeroo am ci biir Pastef société civile bi ci réew mi Le Quotidien nee nañu am na ñenn ci ñoom ñu yëkkati seen kàddu di sàkk ñu leeral ko keneen ku bëgg coow li leer journal bi nee nañu mooy honorable député Abdou Mbow moo waral mu jaral ko mu adressé ab question directe ministre des finances journal Les Échos nañu moom Abdou Mbow li mu bëgg ci question directe boobee mooy ay gindi ak i leeral ci décret d'avance yi waaye ay leeral ak i gindi ci koppar yi ñu financé élection législative yi weesu appel à candidature gi président de la république doon wax keroog ngir tànn ñi ñu war a jox ay poste de responsabilité ci réew mi Walf Quotidien mi ngi laaj bu ñu defee appel à candidature ba am ay candidat yan poste lañ leen di jox ndax poste de responsabilité yi am ci réew mi yépp waa Pastef ak moo nañu ko teg nañu ci loxo ba ngar dajjoo ko am Maïmouna Ndour Faye mu wex xàtt suur soi ne nañu moom la ñu gis li ko merloo ba tax muy pétaaru yéenekaay bi ne nañu mooy sandarma yi ko fajuru démb ca 7TV journalisé ko dañuy wax ne ay sandarma ñoo wàcc démb ca 7TV wër barab ba fees ko dell jël seen téléphone di woote laata ñuy roñuwaat di dellu fa ñu jóge woon borom 7TV di Maïmouna Ndour Faye di ñu wax ci l'Observateur ne kenn du fi sisir benn matériel waxuma la naan ñoo ngi def vente aux enchères ci Walf Quotidien mu fay dolli ne big bi gën a néew kenn du ko fi sisir